fii nag bu ñu fi ñëwee dañu fi ñëw ngir xam jëmmu dëkk bi di dëkk bu tedd bi di dëkku Serigne Touba. ay millions ngi nit dëkk fi dafa laajoon ñu jox ko gëddaam ci wàllu wér-gu-yaram ak ci wàllu infrastructure rawatina ci wàllu pajukaay muy l'hôpital. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi Sénégal lu wér la waaye ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba di dëkk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul barab bi ngeen di gis ci sama gannaaw mbokk yi mooy hôpital bu mucc ayib bi nga xam ne tabax nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba di hôpital boo xam ne kat jéggaani am paj ba ca bitim réew jàpp naa ne jeex na li ñuy xalaat kay xanaa ñeneen ñooy ñëw di fi jéggaani si am paj centre hospitalier Cheikh Ahmadoul Khadim turo la Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér jox barab bii mbokk yi dañoo bëgg ànd ak yéen dugg ci biir ndax kat weddi gis bokk ca ngeen xoolal seen bopp déggal seen bopp xam ne li ne fii newul fenn ni Touba utee ak dëkk yi centre hospitalier Cheikh Ahmadoul Khadim utee ak mboolem centre hospitalier mbokk yi bienvenue à l'hôpital de Touba ñu duppee ko Cheikh Ahmadoul Khadim من أمر العباد بالدعاء ليفهم
jërëjëf sëñ Touba man la Amath Diouf
ingénieur biomédical nekk directeur bu infrastructure des équipements et de la maintenance ministère de la santé c'est-à-dire direction technique boo xam ne moom mooy toppatoo loo xam tabax hôpital yi ñu tabax Sénégal yëpp ak équipement yi ñun ñoo ko jiite. yàlla def ñu hôpital bi ñu nekk tey ñu tegoon ko suñu loxo tey après fanweeri weer ak ñeent pare nañ liggéey bi. hôpital boo xam ne jar na ñu ngi ko tabaxee lu toll ne 36 milliards de francs CFA norme internationale yi ñuy tabax hôpital yëpp lañu fi dajale def ko tey hôpital bi am na lu toll fukki service ak juróom-ñett yoo xam ne am nañ lu toll ni fukki spécialité tey boo ñëwee ci hôpital bi tabax na fi d'abord li ñuy wax service d'aide au diagnostic mooy service yi permettre docteurs yi d'abord ñu xool la lan moo lay métti ci service yooyu mën nañ tudd laboratoire bu mucc ayib la boo fa demee tey équipement yi nga soxla pour xool lu nekk ci deret yëpp am na fi mooy ay automate de biochimie mooy automate hormonologie mooy ay hémato ma lim yooyu rek am na fi yemuñ foofu ñu yokk ci benn service banque de sang pour ñuy maye deret parce que dafa am solo moom lañ booleek laboratoire bi service d'aide au diagnostic boo ci demee li ñuy wax rajo imagerie ñu beral loxo waa Touba ci service imagerie bi am na ñaari rajo boo xam ne mooy def examen yu yem mbaay beneen boo xam ne mooy gën a xóotal ñu def fi scanner def fi li ñuy wax IRM il faut ñu leeral ko Dakar rek la amoon Sénégal ba Sénégal jeex lañ amoon IRM def nañ IRM Touba mammographie def nañ ko fi échographie def nañ ko ci service boobu mu nekk service boo xam ne boo fa duggee mën nga def lépp lu mel ni xeetu rajo mën nga ko fa def affaire jigéen maternité lu am solo ñu tabax fi maternité boo xam ne bu yemb la ak équipement am lu yomb également pour gaawal faj bi ñu ne dañ fay def benn bloc opératoire ci ban nga xam ne maternité bi moo ko moom loolu aussi lu am solo la ñu taqale ci aw itam nag pour xale yu door a judd yu tuuti yi nga xam ne motaguñ sax li ñuy wax néonatologie néonat boobu boo fa demee tey gis nga équipement yoo xam ne équipement de pointe la équipement yu wóor la mais également li ñu ko tabaxee pour nga mun a surveillance ñooñu nga xam ne mën nañ kii maintenant ñu dellu ci spécialité nga xam ne dañoo jël service yoo xam ne Dakar rek la amoon ñëw indi ko fii service yooyu mën nañ tudd lu mel ni radiothérapie pour cancer la ñëpp xamoon nañ Dakar ngay dem Dalal Jàmm wala Dantec pour faju cancer Touba moo njëkk am centre de radiothérapie pour les régions loolu am solo la mais ci projet bi également ñu yokk ci beneen centre de dialyse boo xam ne am na fukki machine ak ñeent loolu aussi lu am solo la pour yokk en tout cas prise en charge maladie ñu dem ci li ñuy wax centre des grands brûlés mooy xam ne ñu am lakk-lakk ñëpp xam na ne lu métti la amul Sénégal fu ñu leen di faje ñu tabax ko fii la njëkk a am Touba mooy centre des grands brûlés également ñu équipé ko ba mu mot lu baax feebaru urologie pour mag ñi la mag ñu góor ñi mag ñu jigéen ñi xam nañ feebar bu métti la fii aussi def nañ fi appareil boo xam ne benn la amoon Dakar ñaareel bi fii la am réanimation def nañ ko fi voilà dafa bëggoon lim rek ne hôpital bii du hôpital comme hôpital yeneen yi dañoo jël leneen loo xam ne lu amoon seen hôpital ñu yokk ko fi boo demoon si hôpital Sénégal benn scanner nga fi fekk hôpital bi 3 scanner lañ fi def loolu dafa am solo scanner bu ne nag dafa am lu muy def par exemple service cardiologie bi dañ fa def scanner boo xam ne cardiologie la ndax boobu dafa am solo ñu def si cardiologie benn xeetu rajo la li ñuy wax angiographie ñaar la amoon Dakar ñu def ko fi te angiographie ma xamal ne la évacuation sanitaire yu bëri ñu doon def extérieur ci war a xol loolu moo ko waraloon def nañ ko fi Touba tey kenn dootul évacuer lu bëri ay nit mën nañ leen faje Touba bloc opératoire bi aussi dañ ko organiser juróom-benn salle opération def nañ ko si hôpital Touba bi donc wax dëgg yàlla bàyyiwuñu dara. service maintenance bu mag a mag boo xam moom mooy toppatoo affaire bi buanderie def nañ ko pour lu tilim ñu mën ko fa def machinerie moderne lañ fa def bàyyiwuñu dara xeet cuisine bi également def nañ fi usine moderne comme hôtel
macha allah. Touba lañ nekk également tabax fi également benn juma pour personnel bi en tout cas duñ génn di dem feneen it foofu aussi ñu def benn service bi nga xam dañ ko dédié uniquement urgence am na équipement yi yëpp yu baax na bokkul sax porte bi bokkul ak fi ñuy jaar beral loxo rek waa Touba won leen ni service d'urgence dafa am lu solo malade bu ñëwee dañ ko war a jël rapidement def nañ benn rajo boo xam ne rajo bi mooy dem fekki malade bi si lal bi pour gaaw a def am nañ service rajo mais dañuy wax ne nag pour nga gaaw nañ fa def benn rajo boo xam ne moom mooy fekki malade bi ñu defa benn salle de déchocage salle boo xam ne mooy ñu ñëw urgence sonn dañ leen war a taxaw bu gaaw Covid bi ñu jógee nii ñëpp xamoon nañ oxygène ni mu amee solo ñun nag dañoo anticiper woon avant sax Covid bi di ñëw hôpital bi lal boo dem def nañ fa xeetu gaz boo xam ne rawatina oxygène boobu aussi hôpital bi di ko jënd dañoo indi benn machine boo xam ne si jaww ji lay togg ngelaw li def ko oxygène dugal ko si hôpital bi donc hôpital bi du jënd oxygène indi nañu équipement boo xam ne mooy togg oxygène bi yóbbu ko si lal 300 lits yi am yëpp lal bu ne am na oxygène ñi dëkk Touba mën a toog Touba faju même ñi dëkk si région yi wër Touba mën a ñëw fii faju ñu pays dëkk wër Touba ñëw faju loolu moo nekkoon yéene bi ñu bëggoon def Touba kenn bañ a jógati Touba dem Dakar pour en tout cas faju. Monsieur le président de la République dafa jagle Sénégal ñeenti bërëbu fajukaay ñeenti hôpitaux bu Kaffrine bu Sédhiou bu Kédougou ak fii Touba mu nekk li gën a tax ñu gën ci kontaan mooy ñun expertise locale maanaam ñi nga xam ne Sénégal la ñu dëkk. Ministère de la santé à travers la direction des infrastructures des équipements de la maintenance nga xam ne Amath Diouf moo ko jiite ñoo saytu liggéey bi topp ko muy wane ni ñun amuñu dara lu ñuy jéggaane muy benn. ñaar hôpitaux yi ñuy tabax wax dëgg yàlla yi ma cité yëpp mucc ayib la mais bu Touba bi daf ci gën a daw ndax yee téeméeri lal ak juróom fukk bi ñetti téeméeri lal. ñetti téeméeri la lu tax moom ñu rafetlu ko ndax dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci mbirum paj xam nga booy tabax ay bërëbu fajukaay da ngay xool askan wa soxla ak dëkk ba dayuwaayam nu mu toll. soo xaymaa fii région de Diourbel particulièrement Touba mooy ñaareelu ville Sénégal bu yéesee Dakar bu weesoo Dakar bu ci koom-koom ci dayuwaay ci ay nit surtout activités yi am régulièrement ay màggal ak ay yu demee noonu. donc te lii suñu wareef ñun waa Kër Docteur fexe ba fu askan nekk lu ñu baree lépp lu ñu sox ci mbirum fajukaay mbirum ko dootuñu am ko la hôpital bi ñetti téeméeri lal la spécialité yi dafa jéggi dayoo parce que ñi ngi soog am fii Sénégal hôpital boo xam ne bii lépp loo xam ne am na Fann am na Dantec ak feneen ñu boole ko ci benn hôpital am na spécialité yoo xam ne dañu ko soxla lu baree bari mais am na yoo xam ne dafa gën a lu ñuy wax spécialité yu pointu sama collaborateur wax na ko léegi Amath Diem centre des grands brûlés amul Sénégal ay atti yàlla ngir ñu di ko wër am na ay partenaires yi ñëwoon bëgg ñu fi jàppale mais amul centre des grands brûlés mooy foo xam ne fii ku lakk-lakk bu jéggi dayoo bu ñu yóbbul bitim réew bu si yàlla am da ngay ñàkk sa bakkan loolu fii lañ ko am te mu ne centre boo xam ne bi mucc ayib respecté normes yi lu am solo la fii bépp service bu ñu ko def dafa respecté normes yi donc centre des grands brûlés boobu am fukki lal maanaam képp ku lakk ba nga xam ne lakk bi jégg na dayo ñu la daan faj ci hôpitaux yi gën a mag ci sa Europe mën nañ la ko defaree fii te doo am dara loo ci ragal soo ñëwee ci urologie presque mën naa ne moom rek moo fi am fii te urologie xam nga ni mu amee solo ci mag yi am na yoo xam ne boo koy def jaratul ngay ubbi da ngay jaar ci bi ànd ak endoscopie mi ngay jël boo demee aussi ci cardiologie bi cardiologie interventionnelle maanaam ñi nga xam ne dañu am arrêt cardiaque infarctus jaratul ngay dem Dakar fii mën nañ la fi traité ci anam yu gën a baaxee ci ay mbir yu néew soo paree defal rééducation sa kër maanaam fexe ba sa kër mën a dellusiwaat ci normal am na benn service bu ànd ak moom mu demee noonu. mu am service de neurologie ak neurochirurgie du hôpitaux yëpp ko am à part Fann yeneen ay services yu ndaw la woon mais fi am na neurochirurgie maanaam fu ñu mën a opérer bopp bi. su passé loolu am nañ wax naa ci cardiologie bi am na dermatologie gis nga maternité bi ak nombre de ñu koy waxtee couveuse maanaam fi ñu téye xale yi xam ne dañoo judd mataguñu. vraiment service yi bari na yoo xam ne am na Sédhiou am na Kédougou am na Kaffrine mais am na fi yeneen yoo xam ne fi yokk amul woon foofu ñu boole ko dayo hôpital bi. soo gisee am na ñaar réanimation te loo xam ne soo ngeen fàttali ko ci Covid bi moo ñu gën a sonal
réanimation donc noom lalu réanimation dafa war a méngoog dayu dëkk bi moo tax am ñaar réanimation bu nekk suuf pour ñuy opérer ak bu nekk ci kaw réanimation médicale bu mucc ayib man dem naa fi voyage ak Amath ñu dem Las Palmas ñu gisoon li ñu gis fii foofu lañ ko gisoon boobu nag suñu xol xawoon naqari tuuti ñu ne ñii ëpp ñu xam-xam ëpp ñu yéene mais doole la ñu ëppoon te doole ji indi na ko fi yàlla indi na ko fi Sénégal ñu ci rafetlu bu baax wax dëgg yàlla daal si gàttal service yi ophtalmologie wax naa ko aussi waxuma ko woon ophtalmologie opération am na yoo xam ne échographie ophtalmo bi et cetera lépp lu ñu war a def ci spécialité lépp lu jumtuwaay kenn soxlaatul dem Dakar damay ragal nag waa Dakar waa Mauritanie waa Guinée Bissau ñoo di leen seet si moo tax docteur Soula mi doon wax naan dañu ci indi héliport parce que soo gisee nit da ngay bëgg sa dëkk am looy bëgg nangu bañ te li borom dëkk bi def moom la fekk si liñ fi defar rafet na mukk na ayib te ki ñu fi teg aussi muy docteur Soura suñu xel rafet na set na lool ci loolu parce que xamee nañ ko ndaamaatu ci hôpitaux yi ëpp solo ci hôpitaux yi Sénégal ci la bokk yor bu rafet ci la bokk moo tax monsieur le président de la république yeesalaat kóoluteem ci moom indi ko ci hôpital bi moo tax suñu xel gën a dal man en tant que directeur bi jiit hôpitaux yëpp loolu moo gën a dal sama xel moom mu ci gën a neex rafet naa njort ne li ñu ko jox dina ko yor bu rafet bu mucc ayib. sant sëñ Touba sant sëñ Mountakha di ñu ko ñaanal mu yàgg fi te wér di sant it nag kilifa yi nga xam ne ñoo jël dogalu teg ma ci barab bi muy président de la république ak ministre de la santé. Ndaamaatu xëy na ba ma fay ñëw am na nu mu meloon boobu jamono jooju dëkk bi mel na ne xawoon na tumuranke lool ci am paj ndax yaakaar naa ne dañ fi fekkoon ci ay béréb bu fajukaay ci public bu dee centre poste de santé yi matul woon fukk ak Ndaamaatu googee Ndaamaatu itam doonoon structure boo xam ne xaw a doy waar itam boo ko doon xool bu ma jëlee wàllu recette rek recette poste de santé sax da ko ëppoon waaye nag ci ndigalu sëñ Saaliwu ñu ngi koy sant di ko gërëm lu ñu ko sant doyul lu ñu ko gërëm doyul ndax lépp mooma bi ma fi ne ñu teg ma fi ma ne fi jàppe ko it ndigal nekk ci ak suñu pas-pas ak suñu yéene waaye mu mel na nag ndimbalu suñu borom fekk nañu ci ñuy dox di soppi di def ay pexe di yokk bërëb bu fajukaay yi di wut ay spécialiste ndax booba jàpp naa ne booba man rek maa nekkoon médecin ci biir centre de santé bi man rek fa nekkoon médecin gannaaw gi laa recruter ay spécialiste ñii ma jële leen ci ay dëkk yoo xam ne dañu démissionné dañu jël disponibilité sax ku mel ne urologue bi ñu koy wax Ndiaye Diop ñu bari xam nañ ko fi dafa jëloon disponibilité ne ma dama lay fekk si foofu jàppale la ndax boobu gisoon naa ne lu amoon solo la booba jàpp naa ne région bi sax amagul woon urologue mu ñëw di ñu jàppale ñu wut gynécologue itam wut échographe nekk ci ndànk-ndànk bloc ba defaroon nañ ko waaye mosul woon ubbi dama fekk ñu tëj lépp machine yi ñu def ko ci ay carton ñu wuti ñu ko mën a jëfandikoo ñu ubbi ko commencé di opérer ci centre ba di dox ndànk-ndànk ba centre de santé de référence bi dem ba toll ci dayo boo xam ne dañ ne mënatul nekk centre de santé faw dafay nekk hôpital ñu jël dogal bi def ko établissement public de santé de niveau 1 lu boobu it doonoon beneen challenge ndax bu ñu la fekkee ngay doxu centre de santé ñun la hôpital nga léegi da ngay nuru lu hôpital nag loolu ci wàllu tabax yi ci wàllu équipement yi mais ci wàllu itam xeetu nit ña fay ne ci ak seen xarala loolu itam ñu def ci ay jéego def ci jéego yu am solo ba yaakaar naa ne fi ñu toll nii itte yi mooy def ko établissement public de niveau 2 defe naa ne sax këyit yi mi ngi nekk ci yoon pour que ñu def ko établissement public de niveau 2 parce que àgg na fa donc loolu lu am solo la loo xam ne yaakaar naa ne doxin bu doy waar la boo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. wax dëgg yàlla mbégte la ñu am boo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye amul fenn fu muy yem ndax sunu mébét ci saa su ne moo doon ñi dëkk ci gox bi
lu ñu ittewoo ci wàllum paj mën ko am fii ndax waxuma la déplacement bi sax ba Dakar jafe-jafe yi ci ne waaye boo demee léeg-léeg fooy dal sax dafay jafe loolu nag doonoon suñu itte ba fee ca Ndaamaatu am na fa ay spécialistes yoo xam ne samedi ak dimanche rek lañ daan ñëw di def ay prestations pour jàppale askan wi am na ci yoo xam ne sa hôpital bi daawu ca am dara waaye lañ ca jublu woon mooy nit ñi bañ fiy génn di dem fenn loolu nag dafa mel na sunu borom defal nañu ci ndimbal ndax fii kat ñoo ko gisandoo barab bi taaru na yaatu na boo xoolee fonctionnalité wu infrastructure bi lu doy waar la ni mu bindoo leneen li également mooy équipement bi nga xam ne hôpital dina ko soxla yëpp mi ngi ci biir hôpital bi équipement yëpp benn rek laa ciy tudd muy radiothérapie radiothérapie bi ci service oncologie la nekk mooy ñi nga xam ne ñooy fat wàllu cancer nit ñi cancer day wéradi boo xam ne yàlla ci yàlla musal jaam dafa diis ba noppi bare ay frais bare ay coono boo bëggee jóge fii nag boole sa wéradi ak di déplacer wu à tout moment di dem di faju di ñëw dafay diis dafay metti lool ba nga xam ne tey loolu muy appareil boo xam ne ñaar la ci Sénégal am nañ ko fii ci biir Touba bu ñu demee ba tàmbali yaakaar naa ne nit ñi dootuñu soxlaati di fa dem waaye yaakaar naa ne bu dëkk yi jege Dakar feesee yaakaar naa ne boo moytu dañuy fàq ñëw fii ngir sàkku si ko fi yeneen barab yi nga xam ne mooy barabu fajukaay yi muy lu mel na wàllu lakk am na xeetu lakk yoo xam ne ku mu dal te nga mën ko dañ ko daan yóbbu Europe pour ñu faj ko foofu fii am na service des grands brûlés yooyu mooy service yi nga xam ne boo koy xool service yu pointu la service cardiologie bi fi nekk aussi am na ay xarala yoo xam ne bare na lu ñu daan defi bitim réew sax léegi dinañ ko mën a def fii bu ñu amee borom xam-xam yoo xam ne mate nañ ko donc loolu wax dëgg yàlla lu am solo la lu dalal xel la li ñuy ñaan rek kay mooy ñu tàmbali ko ci jàmm doxal ko ci jàmm te it waa dëkk bi jàppale ñu ci bu baax fexe ba li ñu fiy sàmmoonteel ñu ànd ko ñun sàmmal ñu ko ngir fii ba fukki at ku fi ñëw mu mel na démb la ñu tabax hôpital bi ci cet ci doxalin ci ay équipement yoo xam ne wax dëgg yàlla équipement yu am solo la te di fonctionner normalement nañu ko soxlaa woon. jërëjëfati Serigne Touba mbokk yi xam ngeen ne lii turandoo barabu fajukaay bi di Cheikh Ahmadul Khadim doon ñaan ci ngëneel yi bàyyee ko ci kaw ak ci suuf ci ndeyjoor ak ci càmmoñ te mu ñaanoon lépp sunu borom jooyanti ko mu jëm ci dëkk bu sell bii di Touba mbokk yi xam ngeen ne lii de ci tabax yi sëriñ bi doon ñaan la kon gannaaw bu ñu santee sunu borom julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxtu wu nekk war nañuy wax sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jërëjëf waaye nag mbokk yi président de la république di Macky Sall ñëpp xam nañ ne lii moom yéene la ko defee ñëpp xam nañ it am na fu mu teg Serigne Touba waaye ñëpp xam nañ ne am na fu mu teg Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ak wér defar na ci ñeent de waaye ñeent yi fexe na ba nga xam ne bu Touba bi ute na ak yeneen yi ci des defar na ci ñeent de waaye defar na ko ci diir bu gàtt defar na ci ñeent de waaye fexe na ba mbooleem jumtukaay yi nga xam ne dañ koy soxla ci am paj président de la république taxaw na ba mu am ci barab bu sell bii kon monsieur le président de la république jërëjëfati waa Touba bég nañu de waaye biir nañu sëñ Mountakha bég na waaye biñ nañu sëriñ Touba bég na kon mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon liggéey fii ndax fekk nañ fi nationalité yu bëri fekk nañ fi ay africain ay togolais ay béninois nga xam ne sëriñ Touba c'est un homme universel tey daje na fi ay xeet yu bëri ñu dugal seen loxo ci liggéey bii nga xam ne wax naa ko ñu fiy liggéeyee lii de ku ca dugal sa loxo bokkul ak ku ci dugal sa loxo feneen lii de ku liggéey feneen bokkul ak liggéey fii li des nag mooy lii sunu yëfa mbokk yi nañu ko sàmm lii sunu yëfa nañu ko toppatoo lii sunu yëfa nañu ko aar sas nañ ñu président de la république sas nañu
état du Sénégal sas nañu réewu Sénégal sas nañu biñ ñu indilee hôpital bi gën ci hôpital yi ñu tuddee ko centre hospitalier Cheikh Ahmadoul Khadim kon nag war nañ koo jàpp war nañ koy saytu war nañ koo toppatoo te kenn waruñu cee juutu jërëjëfati Serigne Touba. ومنزل الزباء والدار